taxwa ministère bi daal mani assalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon daa mel ni ñun ñëpp def nañ ci suñu bos ku nekk trans Sénégal ñëpp garam. Mu mel ni ñu ngi nuyu kilifa yi fi nekk yëpp jaarale tag fa tabarakallahu ci monsieur Cheikh Ndiaye mi toog yilif bërëb bii ñu ne bu ñu ko nuyoo ziar ko nuyu nañu fa tabarakallahu monsieur Makhtar Lakh mi toog di secrétaire général. Waaye noonu la ñu nuyoo tamit fa tabarakallahu daaj mi toog fa tabarakallahu di Hadji Makhtar Guèye Abdoulaye Guèye. Waaye nuyu suñu frère di Hadji Pape Ndaw mi toog nga xam ni monsieur Aline Sarr Alhadji Idrissa Guèye ak Hadji Pape Ndaw samedi la ak dimanche bés doxu ci. Waaye fa tabarakallahu nuyu kii nga xamante ni moo nekkoon ci suñu diggante ak yéen di soxna Fa Balla mi toog di ñaan yàlla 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 yokk sutura ak gor yu baax yi mu àndal nuyu takkukatu Seydina Mouhamad yi. Bi ñu ñëwee nuyu directeur de cabinet di monsieur Ousmane Boudiaby di ko ziar di ko ñaanal yàlla moom itam yàlla ko yàlla doon leen jàppale ak mboolem kilifa yi fi teew ku ñu tudd sa tur ak ku ñu tuddul sa tur. Damay bañ rek la waaj la damoon waaj a dal ma waaj laa am doom altine ku mu seeti ne ko soxna si am na doom waaye yow lay tuddee doom ci ku mu gis rek ne yow lay tuddee doom ja ba altine jot tudd ba jot imam ñëw ku nekk ñëw ak sa wëlis imam na ko waaw koo tuddee doom di mu ne ko ma ñëw di dugg ak génn ba 10h imam na ko xam nga lu xew wax ma ki ngeen tuddee sa doom mbaa ma dem mu ne ko imam yàqamti ka rek te imam bëgg nañ ci téey mu ne ko waxal dama fee yàgg mu ne ko imam tuddal ku may tuddee doom bi mu ne ko noddal mu nodd li xaaral mu ne ko pare nga mu ne ko mu ne ko tuddee ko gaa yi kon nag maa ngi nuyu gaa yi yëpp nuyu xale yëpp mu ne tamay sama waxtaan. Waaye li ñu indi tey bi ñu jotee soxla si mu ne nañu waxtaan ci dëkkandoo kan mooy dëkkandoo yonente bi alayhi salaatu wasalaam dani daan naa toog yàlla yëbal Jibril bu Jibril ñëwee ni ma assalaamualeykum wa rahmatullah lekk ba suur mu des am sa dëkkandoo boo xamante ni mu ngi bëggandee ak xiif nga jël bool ba lekk mu des takk dugal ca biir yonente bi ne boo nee gëm nga yàlla xoolu am ma tax waroon bis yonente bi ne bu ngeen di def nag dimbalante ci seen dëkkandoo na ngeen di joxe la ngeen bëgg lan ca daanu birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuun. Hadji Badj yàlla ne sooy dimbali sa dëkkandoo na nga seet la nga gën a bëgg nga jox ko waaye bul seet loo bëggul nga jox ko wax naa ko ci déwu ma ne topp sa jéego jël mu des bi mu desee nga takk ci sa morso yóbbu ca congélateur bi ne jànq bi congélé ma mu congélé ci suba nga nga topp sa dawalaa yàpp mbaam da nga mu mu des nga takk ci morso jël bool bi ne yóbbul nga dugal ma ca congélateur ba ca suba ga nga topp yaa sa ginaar mu des nga takkaa denc ca ginnaaw suba ga nga topp michu bi lekk mu des nga xool congélateur bi mu fees dell amul place nga génn ceebu jën ne am yàlla jox la man mu miir nee naa na sa raxiwu attention michu bi moo ñëw te michu bu ñëwee ceebu jën day wàcc